ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. sama xarit bi li ko dal ba tax àddunaam yàq mënatut a jag benn yoon mënatut a wér mënatut a am jàmmi àdduna mooy àq jàmbur yi mu daan lekk te daaw ci ragal yàlla benn yoon. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif di leen wax ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi tey ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi saa yoo seetaanee ba noppi nga bës sem te partager ko ngir gën a dooleel seen bi. man nag dama amoon sama benn xarit boo xam ne moom laa daan àndal guddeeg bëccëg xarit bi nag mi ngi tudd Jéeri waaye ñun ñaar ñëpp ñi ngi bokk ci famille yoo xamante ne amuñu dara waaye it ñi ngi jugee ca àll ba ngir dem fi nga xam ne mooy ci dëkki taax ngir mën a daal di liggéey lu ñu terale sunuy wayjur waaye nag yàpp nañ ñu wax ñu ne ñu na ngeen dem liggéeyi day waaye alal bum leen soppi te bum leen tax a ñaaw mukk te it bu alal tax ngeen jaay seen ngor benn yoon lépp lu ngeen di dugg moo xam lu lënt la wala lu xaram la bu alal tax ngeen ci daldi dugg. bi ñu waxee loolu nag ñu daldi dem ngir liggéey waaye kii nga xamante ne moom mooy sama xarit bi ma daan àndal nga xam ne mooy Jéeri bi ñu demee ñu tàmbalee liggéey waaye nag lépp lu ñu dugg mu daldi xaw a dëgër lool xam ne daanaka sunu amee dara dañuy fexe ba yóbbante fi nga xam ne moom mooy dëkk ba waaye duñ ci mën a am lu nu lekk sax xam ne léeg-léeg suñuy liggéey sax ba waxtu lekk jot dañuy daldi yalwaan ngir bëgguñu lekk ci li nga xamante ne moom lañ war a daldi yóbbu ca dëkk ba xam ne dëkk bi nga xam ne fa lañ nekkoon sax amuñu woon fu ñu nekk daanaka ci mbedd mi lañ daan fanaan léeg-léeg sedd beeg yépp day ñëw metti lool ñuy jànkonteeg loolu mu metti lool waaye ki nga xam ne moom mooy Jéeri day gis sunu moroom yi nga xam ne daanaka na ñun lan tollu dëkk bi ñu nekkoon da ngay gis ñoo xamante ne dañuy yor ay oto yu rafet ñii am xaalis lu leen neex dugg lu leen neex nekk di ànd ak ay jigéen waaye moom xemmem na dund googu ba tax mu ne ma waaw nan jéem a daldi sensé doxin ndax bu ñu nekkee fii naan dañuy ragal yàlla day duñu am dara te xaalis moom jamono jii noo ko amee rek baax na waaye buñ fi nekkee di segg naan lii ak laa moom bay boo nga xam ne alal duñ ko am ma ne ko Jéeri te ñoo daldi diglu sunu waxi kilifa yi te góorgóorlu xam ne yàlla jeexul ndax mën nañoo dugg ci lu bon tey jii te du tax ñu am gis nga ñoo xam ne toog nañ muñ góorgóorlu ci lu baax te teewul yàlla ñëw na ba mu daldi waree ñëw mu ne ma man daal loolu moom dafa daldi yàgg xam naa dinaa wut yeneen pexe yoo xam ne dinaa ko def ngir daldi mën a am alal ma ne ko kon bismillah bu fekkente ne loolu nga gis waaye loolu Jéeri moom la daldi xemmeem ba tax nangoo tuta nekk ak ki nga xam ne mooy man dem na daldi wut ñeneen ñoo xam ne ñoom lay daldi àndal ngir mën a nekk ci li nga xam ne moom la daldi bëgg loolu nag tax na mu daldi dugg ci ak lëxuur koo xamante ne ñam daan àndal ca lañ daan dugg ba tax ñuy mën a am yi ñuy am mu dugg ci waaye bi mu ci duggee yàlla sunu borom daldi koy ubbil buntam mu tàmbalee am xéewal gu bare bari waaye mu nuur ci rek continuer ci tàmbali naa am oto bu rafet boo xamante ne moom lay war waaye saa yoo xamante ne gise naag man ci dëkk bi ne ma sa waay di nga yàgg ci sa torox googu de dara doo ko am àdduna bii boo fi nekkee da ngay dund waaye boo fi nekkee naan da ngay ragal yàlla wala ngay gëm yàlla bay boo nga xam ne dara doo ko am waaye man maa ngi góorgóorlu yàlla di ma dimbali partout ndax ba may doog a ñëw aw ma woon foo xam ne fa laa nekk te léegi am naa ko
waaye maa ngi liggéey di góorgóorlu bu ma amee yóbbu dëkk ba léeg-léeg ma daal di denc. waaye ki nga xam ne moom mooy jéeri moom ginnaaw bi alalam doon na alal ju gaaw lool. loolu nag waral na ndax alal jooju mu doon am ba tax na daanaka dem na ba nuur ci ak mbon daal di sànku. daanaka fàtte ne li nga xamante ne moom mooy dëkk bi nga xam ne fa la jóge woon. li mu mujj def mooy dafa daal di mujj takk soxna fi nga xam ne moom la daal di nekk. daal di takk soxna bi mu ko takkee koñ bi nga xam ne ñoo gën a seer ci Dakar foo xam ne fa la nit ñi nekk mu daal di dem daal di dëkk ji foofa ndax nee na léegi niveau am kawe na. waaye takk soxnaam googu it teewul mu nekk ci lu ko neex. daanaka day dem di taxawaalu ji guddi ak bëccëg. alal yomb ko lool waaye man tamit maa ngi góorgóorlu di def par ndànk ndax jamono bi nga xam ne moom laay doog a ñëw ci dëkk bi awma woon dara te dem naa ba léegi am fu may fanaan wut naa sama benn taabal bu ndaw bu ma teg di ca jaay sunu borom di ma suturaal tuuti may yóbbante dëkk ba di dajale rek loolu doy na ma. ñiy wéy ci noonu waaye teewul jéeri saa yoo xamante ne romb na fi nga xam ne fa laa nekk li muy def mooy ne ma kon saay sa yii yaa ngi ci ba léegi sa toroxtaange gii de di nga ci yàgg doo mas a tekki ci sa àdduna de bànneexu àdduna de doo xam lu mu saf mukk. waaye man tamit loolu nga xam ne moom la ma jéeri daan wax moo doonoon li nga xam ne damay soññi ndax jàppoon na ne dafa doon loo xam ne moo may découragé loo waaye doonoon na li may soññi ba tax ma gën a am jom gën a ragal yàlla gën a góorgóorlu gën a fàggulu leew loo xam ne moom laa yóbbul sama njaboot te bañ a yàkkamti dara ci àdduna di kër-këri di def ndànk. bu liggéey jotee lay sama wàll ci liggéey danaa ko def sama kem kàttan waaye duma fen duma njublang duma jëw duma rambaaj duma nekk ci lu ma wërta nekk. ba daanaka ñépp loolu lañ ma xamee. daanaka kuy dénkaane alalam sax lu ci bari man lay dénk ndax njub gi ñu xam ci man ak ragal yàlla gi ñu xam ci man duma lekk alali jàmbur duma fen duma jëw duma rambaaj te lu ma xam laay dugg te it moom laay wax. waaye jéeri moom dund gi neex na ci moom àdduna jay na ko ndax lépp lu mu bëgg am na ko. bu dee oto bu rafet jéeri am na ko su fekkente ne it kër gu rafet moom mii nga xam ne moom mooy jéeri am na ko. teyit suñ mbokk yi nga xam ne moom lañ bawoon ginnaaw képp koo xam ne ñëw na ci dëkk bi jéeri du nangu nga daldi ñëw fi nga xam ne moom mooy këram ndax léegi niveau mi yéeg na daanaka xeet na ñi nga xam ne ñoom la bàyyi woon ginnaaw. waaye man mi nga xam ne yàlla dama dimbali lu yema mbaay laa yor ma jël sama néeg bu yem képp koo xam ne ñëw na dey man la ma yor danaa ko bokk ak yow. néeg bi nga xam ne fa laa nekk dinaa ko bokk ak yow nga fay fanaan ba keroog sunu borom di dogal sa yitte mat nga daal di ñibbi. bi loolu jàllee nag benn bis am na ñu ñëw ci man daal di doon ay nit ñoo xamante ne xaw nañoo bari. bi nu ñëwee ñu daal di taxaw daal di may wër bi nu ma wëree ñu daal di may laaj ndax dangaa xam kii nga xam ne moom mooy jéeri. biñ ma ko waxee tiit naa xamatuma lu may def dem naa ba leen di bëgg a tontu déedéet waaye ma ne lépp luy dëgg rek naa ko wax ma ne leen waaw xam naa kii nga xam ne moom mooy jéeri. ñu ne ma ñu ne waaw. ñu ne dañoo topp ba xam ne fii la daan jaar di wax ak yow te yow ndakate fii nga taxaw di mel ne ku amul dara yow yaag jéeri yéen a daan kompaloo di def li ngeen di def ci dëkk bi ak njombe yi nga xam ne moom ngeen daan def. booleeg ne ma su fekkente ne nag jéeri ñëwul baye boo nga xam ne yow mii day yow la ñuy daal di jàpp ndax daan na fi jaar di taxawal otoom di wax ak yow suñ ko gisul day danañ la jàpp ba keroog ñu koy gis. sama àdduna yépp daal di tukki. soo bëggee xam fu doy waar fi nga xam ne fa la jéeri mujj ñu ngi lay wax nga abonné tey xaar deuxième partie bi.